أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. هذه القصيدة العجمية قالها محمد عبد الكريم سامبا جار مباي يمدح بها شيخه الشيخ أحمد المكي رضي الله تعالى عنه، وسماها فرحة المريد وطرحة المريد في مدح القطب الفريد، تقبلها الله تبارك وتعالى، آمين. الحمد لله yow yaaram bi kenn bañu la buur yàlla seede ne lii yaaram bi kenn bañu la. alhamdulillah yow yaaram bi kenn bañu la buur yàlla seede ne lii yaaram bi kenn bañu la. alhamdulillah yow yaaram bi kenn bañu la buur yàlla seede ne lii yaaram bi kenn bañu la. lii laay biral gaañi ndax laa biire leen ta ko xam war naa xamal ko xamul yaaram bi kenn bañu la. yéen gaa yi diine danaa leen wax ki fees sama xol, Bamba ki fees sama xol yaaram bi kenn bañu la. yéen gaa yi diine danaa leen wax ki fees sama xol, Bamba ki fees sama xol yaaram bi kenn bañu la. kuy waare nay waare man gis naa ki buur sama bët, Bamba ki buur sama bët yaaram bi kenn bañu la. Seex Samba Jaara Mbay nee na na ngeen ko déglu ta sellal xol yi kuy wuta xam lu ne ci man na ko xam yaaram bi kenn bañu la. bari li wax ak i mbóoreen ak sutante ci neen taxul ma jóg di ko wax yaaram bi kenn bañu la. te lii ma wax yàlla laa koy seedeloo mi ci biir ay téere yooyu dunu far yaaram bi kenn bañu la. ndax lii keroog ba ma koy jàngat taxaw mu taxaw texee taxaw mu taxaw yaaram bi kenn bañu la. Seex Bamba soppe bi yaa moom yëf yi kenn du xëccoog yow yàlla moo la ko jox yaaram bi kenn bañu la. Seex Bamba soppe bi yaa moom yëf yi kenn du xëccoog yow yàlla moo la ko jox yaaram bi kenn bañu la. Seex Bamba soppe bi yaa moom xol yi kenn du la bañ diggante naar ak wolof wallahi kenn bañu la. xam yee la xam ñi xamul ñoo sànku doonte xamoon nan jëkkante fi yow yaaram bi kenn bañu la. nangul ma njébbal gi man ngoy naa ci yow abada lu may dagaan nga ni waaw yaaram bi kenn bañu la. yàllante man ma di sab xaadam bu faddu ba jeex ba far baraaq ci yow yaaram bi kenn bañu la. ba des di way fu ma tollu kañ wi dal yow itam foo tollu may gi di dal yaaram bi kenn bañu la. naan naa ci sa yigéeji géej ba duuci fenkate baax ma dal di feesali xol yaaram bi kenn bañu la. Seex Samba Jaara Mbay nee na xolub cofeel bi ci man ci dit yi yëngu na tey ma dal di jóg di la waye yaaram bi kenn bañu la. xolub cofeel bi ci man ci dit yi yëngu na tey ma dal di jóg di la waye yaaram bi kenn bañu la. te tey ma jàngale tey gaayo yi dañuy wuta xam saw kañ te maa ko fi xam yaaram bi kenn bañu la. dinaa la wax léegi fukki jikko ak ñetti waat yoo xam ni yaa ko fi doon yaaram bi kenn bañu la. cosaali doon ke mu dëkk ndoon def gu jiitu ba tey ngëneel yéena ko yor yaaram bi kenn bañu la.
yaaram bi yaay doomi yaaram yoo dañuy seti yaaram taaru taawudi taab yaaram bi kenn bañu laaw yaaram bi yaay doomi yaaram yooy dañuy seti yaaram taaru taawudi taab yaaram bi kenn bañu laaw jàmbaar gu mat sëkk ak xam-xam ragal kila moom ak jaamu mooy seeni mbir yaaram bi kenn bañu laaw ak ngor gu mat ak fulaakum xel mu jub mu rafet nga ak si man ca baraw yaaram bi kenn bañu laaw Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na seen dëggu tiim na bideew seen turul waraw na bëccëg moo tax ma joobe la tey yaaram bi kenn bañu laaw Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na yaaram bi loo def lu dul baax ak di baaxali nit bëréew yi xëy di la soow yaaram bi kenn bañu laaw Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na te say jaloore yi semmal réew yi laa bëgga teelaal laal gu wér ba mu bir yaaram bi kenn bañu laaw yan bi nga yan ci sa bopp dëngëñ di wey ku la gis nga mel ni yow yan woo yaaram bi kenn bañu laaw doo teggi doo tege doo delloo yoxoy aji laaj tafuñ la yaakaar du tas yaaram bi kenn bañu laaw fegal nga mindee fi lor ti jiwun ti njariñ yofal ci néegi xewal yaaram bi kenn bañu laaw Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na jommal nga xutbu te jaaxal xawsu seex yi la xam ñoo del si yees lu ci yow yaaram bi kenn bañu laaw jommal nga xutbu te jaaxal xawsu seex yi la xam ñoo del si yees lu ci yow yaaram bi kenn bañu laaw xeejoo nga xam-xam bu wér booleeg ragal sa boroom te far ka wóolu bu wér yaaram bi kenn bañu laaw saxoo nga gëm ci sa xol jébbal sa mbir ki la moom yenuy na toom ya mu def yaaram bi kenn bañu laaw saxoo taxaw guddi dundal yoonu jàkka di woor bëccëg te moom sa bakkan yaaram bi kenn bañu laaw xaree ko mar ba mu daw xiif jóg nga jéen ko mu daw ci neen nga génn mu dem yaaram bi kenn bañu laaw jógte gi njistal akuk rëy fardu mooyu kañaan wey jaar fa sellal ni guus yaaram bi kenn bañu laaw jëw moom xamula ko rambaaj ak di wax lu amul doo dox fa yooya di dox yaaram bi kenn bañu laaw sa mer ji seefu ko mbaa boog yàlla boonu ko wan mer moo di mer mi ci moom yaaram bi kenn bañu laaw lewat di noppi di muñ ku ñaan nga may ko ku laaj xam-xam nga wan ko mu dil yaaram bi kenn bañu laaw Seex Bamba man waaru naa saw yiwu dajal na ba des mbooloo mi xëy di la way yaaram bi kenn bañu laaw yow jaamu yàlla ji sab liggéey joxe di sa mbaax sa waay du réer fu mu doon yaaram bi kenn bañu laaw tabak teral gi ci yow laa yéem te lii ku ko gis day daal di yéem li ma yéem yaaram bi kenn bañu laaw Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na kuy andi addiya ak kuy wut si ñoo fayamoo ku ne ci ñoom ñaati bég yaaram bi kenn bañu laaw ndax kii dafay am texeg daara yi ni waaja ca des fu ne alal di ko bewu yaaram bi kenn bañu laaw Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na te maa ngi wax lool ñi de réew yi xëy na ko waat diggante naar ak wolof wallaay kenn bañu la Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na ba mbër ya daagoo ca géew bay jaayu yow lanu jiiñ kay nga daal di ubit yaaram bi kenn bañu la bagaaña teewee ba jug di regle xel dana daj nga ñaay te yow lanu daj yaaram bi kenn bañu la boo natatee feesal mu yam rekkat desal baña am ñeneen du xaajale ga yaaram bi kenn bañu laaw
bismillahi rahmani rahim Cheikh Ibra moom raw na ay maasam te deefu ko jot Bamba ka sempi mu raw yaaram binam faalaam Cheikh Ibra moom raw na ay maasam te deefu ko jot Bamba ka sempi mu raw yaaram binam faalaam Cheikh Ibra moom raw na ay maasam te deefu ko jot Bamba ka sempi mu raw yaaram binam faalaam inna suyuuxa wa asaaba suyuuxi maan ñooy say jaraaf nga di seef yaaram binam faalaam siwal mbakiina hum saadaatuna abadan koo xam ni doo ñoom de yow yaaram binam faalaam siwal mbakiina hum saadaatuna abadan koo xam ni doo ñoom de yow yaaram binam faalaam jamiiwu jiilika fii juudin wa fii karamin léewoo na ñoog yow nga daan leen Cheikh binam faalaam kulla sawaadiina wal baydaani maxsharim ñoo seede wax lii ci yow yaaram binam faalaam kullu sawaadiina wal baydaani maxsharim ñoo seede wax lii ci yow yaaram binam faalaam wa baabu baytika maftuuxun li qaasidihi tawi xaraf dal di bég yaaram binam faalaam in qaala dayfun salaamun inda baabi kada may yaadi saafonte ak ñoom Cheikh binam faalaam in qaala dayfun salaamun inda baabi kada may yaadi saafonte ak moom Cheikh binam faalaam inna rijaala shidaadal mukramiina maan léewoo na ñoog yow nga ubleen Cheikh binam faalaam tataawaloo kulluhum li nayli baayi kada te kenn jotu la ci yeel yaaram binam faalaam qad saara'atka shidaadul aqwiyaa'u maan nga dindi leen ni ki der yaaram binam faalaam Cheikh Samba Jaara Mbay neena wa min ataa'ika awlaadu damiili ataw di daw diraam ci fi yow yaaram binam faalaam Cheikh Samba Jaara Mbay neena awlaadu gërmi abidun inda bayti kada tayit lingeere di Cheikh yi Cheikh binam faalaam Cheikh Samba Jaara Mbay neena awlaadu gërmi abidun inda bayti kada tayit lingeere di Cheikh yi Cheikh binam faalaam wa kullu man qad raa maa qad anilta yakun di roy te xam ni du yow yaaram binam faalaam walaa yudaaniika fi haada al-ataa ahadun buur yàlla moo la kamay yaaram binam faalaam wa man yumaari alaa maa qad unilta huna namos mu xam ni du yow yaaram binam faalaam Cheikh Samba Jaara Mbay neena wa man yumaari alaa maa qad unilta huna namos mu xam ni du yow yaaram binam faalaam innal wufuuda jamii'an waaqifiina ataw di déglu tey sa ndigal yaaram binam faalaam walaa yuxaalifu amran man amarta fahum ñooy jaam yu dul daw di yokkat Cheikh binam faalaam wa anta ajwadu aqraani zamaani maan déeful werante ci li yaaram binam faalaam ahlul hawaa'iji jaa'oo laazimiina bukaa fi yow ku del si dayre Cheikh binam faalaam lakal wilaayatu bayna nnaasi zaahiratan sag waliyoo jëkka feeñ yaaram binam faalaam Cheikh Samba Jaara Mbay neena lakal wilaayatu bayna nnaasi zaahiratan sag waliyoo jëkka feeñ yaaram binam faalaam ahlul balaagati wal ash'aari qaatibatan mosuñu fee wax lu mel nii Cheikh binam faalaam Cheikh Samba Jaara Mbay neena ahlul balaagati wal ash'aari qaatibatan mosuñu fee wax lu mel nii
Cheikh bi Naam Faala hum yamdaxuuna faqat lakinnahum jayloo yees nañu lii ma la wax yaaram bi Naam Faala qad fuqta Haaruuna fi juudin wa fi karamin samaas gi tey yaa ci sut yaaram bi Naam Faala law yamdaxu shu'araa kullul kiraami ma'an ma wayla man yaa masaf yaaram bi Naam Faala law yamdaxu shu'araa kullul kiraami ma'an ma wayla man yaa masaf yaaram bi Naam Faala subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin barke Borom Tuuba